donc c'est le principe d'incertitude d'Eisenberg. Ce qui fait que donc le déterminisme commencé à effondrer wu tuuti foofu. Donc est-ce que vraiment le libre arbitre existe léegi yàlla moom qu'est-ce qu'il a lan la def ak le libre arbitre Iblis lan la def ak le libre arbitre. loolu jar a xam ne. lan moo ko des lan moo ko ci dal moom est-ce que moom am na le libre arbitre. xam nga yàlla dafa am nu mu bindee nit bind ko def ci moom la liberté de choisir. La liberté de choisir de décider liberté boobu fu mu nekk ci nit mooy que bi yàlla waxee ni wa nafsin wa ma sawaaha falhamaha fujuraha wa taqwaha gis nga ñaar yi falhamaha fujuraha wa taqwaha ki ko xamal man ki bind nafs équilibré bi wa nafsin wa ma sawaaha ñawal googu mooy équilibré ko ba au juste milieu ba pare mu inspiré ko njub ak njubati tegal ko ñaar mu xam ko pas tegal maanaam nafs ci boppam am na capacité wu ñaar yëpp xam na ko xam na njub xam na njubati nit ku nekk xam nga njub ak njubati nit ku nekk xam nga njub ak njubati donc nafs xam na ko nafs ma sawa falhamaha fujuraha wa taqwa léegi mu ne nag qad aflaha man zakka léegi nag lan la principe bi foofu la nekk mooy léegi décision bi ngay jël soit nga purifier ko soit nga gàkkal ko. qad aflaha man zakkaha. qad aflaha man zakkaha. wa qad xaaba man dassaha. donc seet mucc na texe na ki nga xam ni purifier na décision xam nga lu tax loolu. nous avons dafa am ci suñu biir ñun nit. nous avons une vérité corrompue. et une mensonge corrompu. dafa am ci suñu ñun une vérité corrompue un mensonge corrompu. dëgg goo xam ne dañ koo corrompre ak fen woo xam ne dañ koo corrompre maanaam nit. l'être humain am na la capacité fexe ba dëggal li mu bëgg gis nga am na capacité xelum fexe ba layal li mu bëgg ba dëggal ko donte ne ay fen la maa ko wax waaye am na capacité wu fexe ba fen loo dëgg donte ne dëgg la parce que dëppoowul ak bëgg-bëggam day fekk li dul dëgg mu wodd ko waaw ba ñëpp yaakaar li muy dëgg dëgg gi ne mu xawi suturaam moom boppam nag la corrompre instant boobu boppam qad aflaha man zakka mi ngi noonu gis maanaam instant boobu moom moo tilimal boppam parce que lii la bëgg mu nekk dëgg comme lii laa bëgg mu nekk dëgg il cherche pas la vérité léegi moom day corrompre boppam moo tax ma ni dëgg gu ñu corrompre ak fen wu ñu corrompre dafa nekk à l'intérieur de nous li ma neexul su ma neexee ma layal ko mu doon dëgg li ma neex su ma neexee li ma bëggul te muy dëgg su ma neexee ma lay ba def ko aw fa wallaay parce que boobaa man maa corrompre sama dëggu est-ce que gis nga li ma bëgg a wax sama dëggu ci boppam laa corrompre convaincre ko ba mu yàqu ba léegi mu gis ni dëgg gi aw fen la sama fen bi nga xam ne moom laay xàmmee fen ma corrompre ko ba mu yàqu ba mu jël ak dëgg def ko fen wallahi moo tax ma ni corrompre dañoo am une vérité corrompue et un mensonge corrompu léegi nag moo tax yàlla ne qad aflaha man zakka mais ki nga xamante ni si nag décidé na ñu non ak lu mu mën a doon dafay bàyyi xolam malgré lii laa bëgg mais mu def benn combat intérieur ak boppam essayer de chercher la vérité kooku mi ngi rey fenam dundal dëggam kooku dafay gis dëgg waaye ki nga xam ne day fexe ba corrompre li bu bakkanam bëgg la bëgg mu dox mu nekk dëgg rey dëggam kooku dafay dem ba rey dëggam dundal fenam bu boobaa dootul mën a gis dëgg même bu gisee dëgg ay fen lay gis nit dina egg foo xam da nga naan kii day doflu mais egg na ci àll boo xam ne pourtant dëgg gi moom gisatu ko. yow yaay naan mais lii leer na. mais lu tayee mais moom gisatu ko. du tayee parce que corrompre na dëggam. ba def ko transformer ko aw fen. moo tax c'est grave. léegi nag yàlla nag ni la kon nag léegi fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara. wa man shaa ankara. fal yakfur walaay. bu la neexee waaw fal yakfur. wa qulil haqqi min rabbikum. fa man shaa qulil haqqi min rabbikum googu mooy dëgg gi tranché. yàlla wàcce na ko. léegi nag vous avez la décision bu leen neexee ngeen gëm dëgg gi bu leen neexee. ngeen weddi ko. wa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. wa man shaa fal yakfur. bu leen neexee ngeen weddi ko vous êtes libre donc le libre arbitre existe. c'est la preuve que le libre arbitre existe. il est libre de décider ma topp dëgg wala ma bàyyi ko parce que dëgg bu ñëwee rek day jaaxal xaqu. wa zahaqal baatil wallahi inna baatila kaana zahuuqa donc bu dëgg gi apparaître automatiquement da ngay yëg au plus profond de toi que ni lii dëgg la. léegi nag yaa koy corrompre donc Iblis lan moo ko dal Iblis s'est dit que ni am na nafs am na bakkan bëgg na nguur rëy na gaaw na gis boppam
bëggul lu ko féete kaw. ah benn baaxut loolu di benn baaxut. am na jëmm ju dikk. mu yëg ci xolam ni yàlla dafa fas yéene teral kii. mu teel a xam moom Iblis ni kii yàlla da koo nar a teral mu doon boroomi teranga. léegi dafa war ni may man jaamub yàlla rek la yàlla sañ na jël beneen jaamam teral ko sama kaw mu féete ma kaw. bu ko neexee mu jël sax yu mbott yu gën a ñàkk fayda yëkkati ko sa kaw mu féete ma kaw. bu boobaa mooy mu àtte dëggam. bàyyi neen. mais non non dafa préféré refuter ko moo décidé ni je l'accepte pas. du ma accepter loolu li ma bëgg mooy li ma bëgg mën na nekk kii bu ma féete kaw. maa ko gën. moo tax bi ko yàlla laajee nag lan moo tax mu ut lay léegi maanaam loolu lay la mais au plus profond de lui dafa nekk mooy j'accepte pas quelqu'un d'autre di ma am cër ci yàlla bu ma amul wala ñu koy jox teraanga yoo xam ne man awuma ko. loolu la mënul accepter loolu mooy dëgg gi. moo tax mu préféré bafouer la vérité topp neen. mais buñ ko laajee nag bu boobaa nit ki bu taxawee ci dara nga ne ko yow lii nga def nii foo ko teg day ut aw lay. waaye dëgg-dëgg la tax mu def ko loolu waxula ko leneen la lu nekk ci xolam. mais nag dina ut wenn lay rek teg ko fa ni lii moo tax defuma ko ala kulli xaal. donc Iblis toppul li nga xamante ni si mooy dëgg gi nga xam ni moo tukkee si boromam. mu préféré bafouer la vérité yàq libre arbitre am corrompre dëggam. def ko muy aw fen corrompre fenam def ko muy aw dëgg. daal di yàqu daal di déséquilibré wu. donc est-ce que seytaane ci noonu la rampé tàmbali liggéeyam à partir de ce jour-là. la monté nag ci boppam loolu nekk nag opposant wu dëgg nekk opposant wu la vérité. bis ñi ki tey damay taxaw combattre la vérité. moo tax mu teel a xamal yàlla lépp. mais quand même il n'est pas hypocrite. ah bon Iblis non il a été clair. parce que moo ne li mu nekk. rek amul leer na. non il n'est pas hypocrite. dëgg la tu peux être mécréant et ne pas être hypocrite. te pourtant da ko wax suñu borom. oui da ko wax. waaw da ko wax. ni fa bi ma wax xawayte nii. laa qa'udanna lahum siraatakal mustaqim. waaw. yaa ma sànq. gis nga li mu accusé yàlla. waaw yow yaa ma sànq. yaa ma sànq googu mooy lan. pourquoi Iblis ni yàlla yow yaa ma sànq. te pourtant yàlla sànq ko. sànq ko dëgg. mais pourquoi mu accusé yàlla ni ko yaa ma sànq. parce que yow yàlla yaa ma jox teraanga jox ma nguur jox ma pouvoir yëkkati ma ci kaw ñëpp ba ma toog ci kaw ba jàpp ni maa fi man nga xëy indi benn waay bu ko teg sama kaw moo tax attanuma ko. ma lâché prise kon yaa ma sànq. waaw moo tax mu ni ko fa bi maa xawayte nii. léegi nag la aqudanna lahum siraatakal mustaqim comme loolu la léegi man dinaa la yàq lépp gis nga kii nga fi indi nii. waaw dinaa kar. dinaa ko combattre. waaw dinaa ko xeex ba di nga xam ni jaru ko nit mi ngi may jënde dinaa ko xeex dinaa ko defloo ba nga xam ni jaru ko dinaa leen manipuler dinaa leen dikke gauche plan projet da koo tegal yàlla parce que yàlla xam na ko. moo tax jéem ko nëbb. ni ko dinaa leen dikke ci sens yëpp. su ma laata yanu min bayni aydihim wa min xalfihim. dinaa leen dikke kanam dinaa leen dikke ginnaaw dinaa leen dikke ndeyjoor dinaa leen dikke càmmoñ. ça veut dire mooy forme yëpp méthode yëpp système yëpp dinaa leen ci combattre. loolu nag mooy li ñu war a waxtaanee. durant période bi ñuy waxtaanee ci Iblis. ni ko waaye nag sa kàttan. waaw mais évidemment waaw delloo ko. delluwaat ko parce que looloo koy joxaat kàttan. la ilaha illallah. gis nga parce que xam na yàlla. waaw ni ko sa kàttan delloo gi ni ko nag ci sa kàttan. mooy delloo gi mu ko delloo yàlla. mooy tax yàlla du mën a nangu kàttan nga. parce que reconnaître na ko ni kàttan gi yaa ko yor yaa ma ko jox. wallahi yàlla du nangu kàttan ko parce que yàlla ko maandu mu récupérer kàttan googu léegi nag di teg ay programme ak ay projet ay stratégie yu muy def ba dérouter ñëpp. ni ko di nga fekk lu bari duñ la sant. loo leen defal ci ay teranga dañuy ñaxtu rek di nga leen jox ay kër di nga leen utal ay mbubb di nga leen utal ay keeru sedd di nga leen utal ay ndox yu sedd di nga leen jox yàpp nag di nga leen jox yàpp bëy xar ak ginaar ak naat ak leneen ak leneen. waaye di nga leen jox dugub ak ceeb ak suukar ak biscuit di nga leen jox pomme ak mandarine ak orange ak banane ak légumes yi carotte ak navet ak nangam mais dañuy ñaxtu rek. ak raisin. bu ci bokkul moom ci dara du sotti mais terewul dañuy ñaxtu rek di nga leen jox lem. di nga leen jox meew. di nga leen jox ay boissons jus dañuy ñaxtu rek. di nga leen utal ay dëkkuwaay. di nga leen defal teraanga dañuy ñaxtu rek ak loo mën a def duñu sant koo gis day ñaxtu rek mais duñu sant yàlla
man kay sama nang waaye man sama kër gi man sama tool bi dafa tàng waaye naaj bi dafa tàng yoo kër gi dafa xat ndox mi dafa sedd nangam. waay sedd na waay. waay dafa sedd man sama jabar ji man sama doom ji man sama dañuy yaxtu rek yàlla il est là li mu am lépp jox na leen ko. mais n'empêche que quand même y a rien donc loolu Iblis moo ko réussir. moo fexe mais yàlla xam na ni ñun dañu am bakkan xam na ni li nekk ci Iblis dafa nekk ci ñun. Iblis ni mu amee bakkan. moo tax mu am capacité wu désobéir. ñun dañu am bakkan donc Iblis noonu la dikkee ci àddina ñëw ci kaw suuf war a fas yéene affronter l'humanité premier acte yi mu njëkk a def ci kaw suuf si. bala ñoo ñëw ci kaw suuf si. ci stratégie parce que li gën a tax ñuy waxtaan du ay Iblis dem naan loola sàngara wala sàcc loola wala def looyu ñàkk fayda yooyu non. déedéet li tax ñuy wax. mooy stratégie draconienne yi nga xam ne Iblis jël na ko dans le monde pour détruire la foi. l'islam pas-pas ngëm yàlla mbokkoo bëggante soppante laabirante yërëmante yi yëpp Iblis daf koy combattre. te loolu li mu laaj. dafa vaste dafa yaatu moo tax mu ne ko côté yëpp laay ñëwee dinaa leen dikkee ci économie ci psychologie ci social ci politique ci spirituel ci seen bakkan ci seenu mbokkoo ci seenu xëccoo ci seenu noonoo ci seenu bañante ci côté yëpp dinaa ci dugg dinaa ci rax dinaa ko manipuler ba fexe ba teqali leen seenug humanité seenug nité mujj disparaître ñu perdre ay valeurs nekk ay coquilles vides nekk ay zombies yu taxawaalu. kon professeur kon kii nga xam ne dafa ne ma man dafa am ku ma bëggoon dem bañ jàpp jour ma takk. ba ma jënd sama yére yi ma war sol du sama wajur gàllankoor sëy ba yàqu keneen bëggaat ma mun ma ko bokk leen diine. ma jóge fii ñàkk sama wajur may gis tubaab yeeg ñi may dundandool kenn ku ci nekk. di dunde ni mu la neexee. te man mënu maa am en tant que julli ma bàyyi julli. ma bàyyi julli. ndeysaan. lem si jaada bi sànni. mi ngi noonu gis nga. kooku lan ko conseil kon ba pour mu mën a ñëwaat. très bien xam nga kooku dafa bëri lu mu ignoré te tàggatuñ ko ci lu bëri ñaar yooyu dafa njëkk nekk ci moom mooy dafa bëri lu mu xamul te tàggatuñ ko ci lu bëri tàggat. xam nga la moo gën a tax tey jii nit ñi nekk en perdition. mooy tàggatuñ leen xam nga baatu yar buñ koy waxee nit ñi xamuñu luy yar dañuy defe ne mooy di la toog naan lii moo baax lii baaxul bàyyi lii bul dem fii toogal sangul ba set nuyool boo waxee nee la wax asalaamaaleykum boo ñëwee ci mbooloo mi neel asalaamaaleykum boo joxee loxo bu dee sa moroom mu bàyyi la ne ko jox ko ñaari loxo ni ko jóob bu dee sa yaay la yow ne ko fay sama yaay dee ko woowee yaay sëggalal sa bopp pour ñun loolu mooy yar loolu du yar loolu jàngal comportement la. yar mooy tax xale bi. mën a dund heureux yar. mooy tax nga mën a dund bànneexu àdduna yar ku yaru rek mooy mën a am plaisir ku yarul du am plaisir ki yaru mooy ki ñu tàggat ci muñ. ñu tàggat ko ci lu metti ñu tàggat ko ci lu naqari ñu tàggat ko ci lu ko neexul ba bakkanam xolam ruuxam attan xam mën a supporter. kooku loo ko jox lu mu néew bànneex lay doon ci waaye bakkan bi nga boyal muy xale tàggatoo ko ci muñ tàggatoo ko ci patience tàggatoo ko ci gis lu ko naqari forcé ko mu def lu ko neexul tàggatoo ko ci tere li ko neex tere ko li ko neex ni ko doo dem